jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbaye kon mbokk yi mbokki Thiary Mbawar Info ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar su ngeen gisee jotaay bi tey yemook ñaar fukki fan ci weeru koor dama ko waxoon ca sama wax jamane xel yépp lay dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina juróom-ñeenti fan ci la maam Cheikh Ibrahima Fall gisee ci Serigne Touba ci weeru koor ban waxtaanee la ñuy waxtaan Serigne Touba daal di dugg xalwa ñaar fukki fan ci la Serigne Touba génn woo ko ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñaar ñu tase mu ni ko li nga bëgg sunu borom nangu la ko te booba ma ngi doon waxtaan ak moom ci chat yi ñu war a ànd ak Serigne Touba waaye nag ñaar fukki fan ci weeru koor ci la Serigne Cheikh Mouhamadal Bachir Mbacké jotee ngërëm ci Serigne Moustapha Bassirou moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu mel ni bu jotee ngërëm ci Serigne Moustapha Bassirou jot na ngërëm ki nga xam si moom mooy Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké Mouhamadal Bachir waaye njabootu Cheikh Mouhamadal Bachir gépp Cheikh Mouhamadal Bachir bi mu jugee ci biir kër Serigne Moustapha Bassirou Serigne Moustapha Bassirou dañu ko woon demal nga liggéeyal sa wayju mottali fa li nga xam ne si moom mooy liggéey loolu moom moo sabab bés bii mu tekkaat di gay na ko maam Cheikh Ibrahima Fall defe woon daal ni damay feddaliwaat sama taalibe jëmee ko ci kan jàmbaar ji di Serigne Moustapha Mbacké imam moom Serigne Abdou Khafour moom maam moo jaara borom Sam waaye nag bi ñu ñëwee boolem njabootu Serigne Moustapha gi yëpp teew nañ tey fii ci diwaanu Touba Sam Daaru Minam waaye nag mboolem njabootu Serigne Abdou Khafour gi yëpp teew nañ mboolem njabootu Serigne Touba gi teew nañ ndax Serigne Moustapha Mbacké imam dafay faral di wax ni ku ñaan ñàkk soo jëndee am waaye Cheikh Mouhamadal Bachir borom daara yi Cheikh Mouhamadal Bachir borom Thiary Mbawar borom ndigal yi foo ko gis yëngoom ak dalam lépp Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te nag dama ni fii yoon wii loo fi gis lu nekk luy may amu fi luy jaayee fi am Cheikh Mouhamadal Fadal dañu woon jaay naa sama njureel jënd koog taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall mii li mu rawee ñëpp ba mu nee jàkk Serigne Touba daan ni ko alxuraan xool naa ba mu daj waaye gis ma lenn fa suñu borom ni def leen nii ngeen dugg àjjana waaye xëj ma laa xam ne moom moo ëpp doole ndax suñu borom
xidma képp la wax ni boo ko defee da nga dugg àjjana ñu ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall loolu mooy lan mu ni viatiku Baye Fall yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijarati tunjikum min adabin alim tuminuna billahi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun Serigne Touba ba muy wax ca wooy daf ni Touba li abdin muridin sadatin lahu moo bi xidmatin aw xubbin aw hadiyaati kon nga xam ni jëf jël la tey nga gis Baye Fall ci ñaar fukki fan yi liggéey bu rëy bi ñu liggéey boo ñëwee Touba sa yaram day daw dama gis benn waay mu daal di Serigne Touba de dafa bëgg a fa bës yëpp moomale ko boppam ma ne ko àdduna ak alaxira lépp Serigne Touba borom nee na suñu borom jox na ma àdduna jox na ma alaxira am na ñuy daw di ñëw ci man ngir àdduna dama leen koy jox ba mat sëkk am ñuy daw di ñëw ci man ngir alaxira man Serigne Touba dama leen koy jox ba mat sëkk am na ñoo xam si àdduna ak alaxira la ñuy laaj man Serigne Touba am naa àdduna am naa alaxira kon Cheikh Mouhamad Al Bachir gàcce ngaalaama sa turandoo mooy borom mbég Mouhamad Al Bachir bi Serigne Touba jugee ci géej gi ci la moom rek mu la nekk ci njabootu Serigne Touba yi fukki at ak juróom ginnaaw bi mu jugee ci géej gi lu ne ci moom Serigne Touba ko def ci moom waaye jàmbaar ji di Serigne Moustapha Mbacké imam lu ne ci moom Cheikh Mouhamad Al Bachir ko def ci moom te yeneen bi leen woon bu dul woon li may ngën di bi def maa leen di gën ñu ne ko ndax lan mu ne dama leen a gën ki ma yar ñu ne ko ku la yar mu ne yàlla moo ma yar rafetal na yar ba adabani rabbi wa ahsana ta'dibi Dieu m'a éduqué et m'a donné une bonne éducation Serigne Moustapha Mbacké imam ku ko yar Cheikh Mouhamad Al Bachir Cheikh Mouhamad Al Bachir ku ko yar Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul yaakaari jàmm kon ndok bés bi bu fekkente ni tey mbokki taalibe yëpp dañ fee teew ñu ànd ak Serigne Bada Sall sama xarit sama jëwriñ Serigne Cheikhouna Mbaj wax naa ko léegi dama ne ko Serigne Touba moo mën a defere waaye boo gisee nii mu toogee woyof toll nga xam ne kii defar Serigne Touba la di bëggal ñëpp rek fu mu mën a ne ci xasida yi Serigne Touba yi Serigne Mountakha nee na yéen da ngeen a am xaas kon Serigne Cheikhouna ñu ngi lay ziar di ziar mboolem njabootu Serigne Moustapha gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yëpp mboolem njabootu Serigne Touba yi jàngkatu xasida yi ak ñëpp communicateurs yi Serigne Bada xam nga sànq dama dégg waa ji muy waxtaan daal ne ko géwal yëpp a ngi fi xam nga géwal dafa am solo Serigne Touba ba Buur Siin ñëwee ca Njaareem fekk ko ànd ak géwalam Serigne Touba dafa jox dañu ko Buur Siin kii nga àndal lan la mu ne ko Mbàkke kii sama topp la Serigne Touba moo ñu ko lu di topp mu ne ko sama géwal la mu ne ko luy géwal mu ne ko bu ma demee ba Mbàkke ba nar a jàdd yoon moo ma tegaat ci yoon bi mu ne ko nu mu ko defee mu ne ko na def ma gis Buur Siin joxe géwal ba géwal ba jug yóbbu ko di ko tagg Buur Siin yëkkati di ci poos bi joxe mu tëg koo bàyyi di ko tagg mu yëkkati grand bi joxe mu tëg koo bàyyi mu nar a yëkkati njiit laay li joxe Serigne Touba ni ko baax na ni ko nii demee naa kooku yonent dama koy tagg mu di ma jox ma koy tagg mu di ma jox ba amatul lu ma jox mu jàpp sama loxo ni ma yàlla mi dul jeexal na lay jox kon nga xam ni le hasard n'existe pas Serigne Touba nag mooy borom jamono daf ni woon si ce n'était pas les fils d'Adam je ne resterai une minute sur terre n'abusez pas de ma couleur noire pour ne pas profiter de moi car je suis l'éternel serviteur et chaque génération aura la certitude que je suis avec elle nit ñi àdduna lu mu gën a dem nit ñi dañuy gën a bëgg Serigne Touba ndaw ñi di gën a fàq ñi nga xam ne si seen i maam ak seen ay waajur ñoo doon bañ tey jii seen i njaboot ñoo nekk ci biir kër Serigne Touba yor lépp rek Serigne Touba moo demee noonu kon bis bi ñu ngi ciy ndokkale Cheikh Mouhamad Al Bachir di ci ndokkale tamit sunu mag ñu sunu jëwri Modou Bey Faye Ndoxe nga xam si gis nga li ko Serigne Moustapha Mbacké imam defar tey jii ci kanamu Cheikh Mouhamad Al Bachir di liggéey bi mu ànd ak moom ak Serigne Abdoul Khafour mi nga xam ne si kenn ku nekk xam na digganteem ak Serigne Abdoul Khafour waaye mu wëlbati ànd ak Serigne Moustapha Mbacké imam daal di nag wëlbati bu féetoog Cheikh Mouhamad Al Bachir kon nag dañ koy jaajëfal bu baax a baax ndax damay wax ni mbir mi kenn ku ci ne lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca ci ñii bu nekkee ñee rek lañ fa nekkal kon bu ko defee sëñ Khadim ñu ngi lay ziar bu baax a baax Khadim Mbaye Peex ak mboolem ñi nga xam si ñoo fi teew sama jëwri ñoo ngi leen sëñ Fallou ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax communicateurs yëpp ak kilifa yi nga xam si ñoom ñoo fi teew di leen xam ne ñoo ngi ànd en direct ak Thiary Mbawar info sëñ Bada Sall mi nga xam ne information bu génn muy Touba fu mu mën a doon ci Sénégal Thiary Mbawar info moo ma ci doy kon nag mbokk yi lii moo nekkoon bés bi nga xam si dañ leen ko àndoon ak yéen fii ci diwaanu Touba ci ñaar fukki fan ci weeru koor ànd ko ak ñi nga xam ne si moom mooy Cheikh Mouhamad Al Bachir ci bésum ngërëm li bés bi nga xam si ci la tekkewaat laxasaay jaaju fas yéene leen liggéey Cheikh Moustapha Mbacké imam jërëjëf Serigne Touba